ngi leen di jaajëf bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre chaîne bii di GP FDP Sénégal ginnaaw bu match bi jeexee équipe bi nga xamante ni moom mooy Égypte dafa porter plainte équipe bi nga xamante ni moom mooy Sénégal pour affaire attaque ak affaire raciste et cetera ba tax na fédération égyptienne bi ngeen xam fédération bu football bu égyptienne bi dafa déposer li nga xamante ni moom mooy benn plainte officielle contre les homologues sénégalais maanaam dafa porte plainte homologues sénégalais yi auprès de l'observateur du match l'officiel de la sécurité l'AF maanaam CAF ak li nga xamante ni moom mooy FIFA avant le début entre les deux équipes qui arrivent à la fin de qualification pour la Coupe Award maanaam dañu déposer li nga xamante ni mooy benn plainte ginnaaw match bi nga xamante ni amal nañ ko pour qualification li nga xamante ni mooy Coupe du Monde. Équipe nationale égyptienne bi nga xamante ni ñoom lañ dajaloon dañoo def benn remarque durant li nga xamante ni moom mooy échauffement beeg ak avant match bee commencé benn gis-gis boo xamante ni ci côté xeet la maanaam affaire racisme et cetera ak des panneaux d'insultes yoo xamante ni remarqué nañ ko ci biir terrain maanaam ay saaga yoo xamante ni gis nañ ko surtout si li nga xamante ni mooy seen star bi di Mohamed Salah. remarqué nañ ñi dañ ko doon saaga di ko wax yoo xamante ni tegginewul ba tax na nee ñoom am nañ si ay preuve maanaam yor nañ li nga xamante ni moom mooy ay photo et cetera ba tax na li nga xamante ni mooy ki nga xamante ni mooy chefu équipe bi Mohamed Salah ba tax na nee na ñoom ki nga xamante ni ñooy sénégalais yi dañ leen a teg fitna ba tax na ba ñuy amal li nga xamante ni mooy seen échauffement yi gars yi dañ leen doon sànni li nga xamante ni moom mooy ay bouteilles maanaam bouteille ndox ak ay xeer maanaam dañ leen doon sànni li nga xamante ne ni ay xeer la aussi tamit remarqué ne ni ñoom li nga xamante ni mooy seen biis yi yéegoon maanaam ñoom égyptiens yi seen biis yi gars yi dañ leen attaqué di leen sànni ay xeer ba toj li nga xamante ni mooy seen pare-brise ñoom ñoo koy wax ba toj seen li nga xamante ni mooy pare-brise oto yi ba tax na ñoom ñi nga xamante ni égyptiens yi ñoom am nañ ay blessé nee nañ am nañ ay blessé yu bëree bëri ba tax na ci communiqué bi ñoo ko xamal ginnaaw Télé Dakar bi ko xam ne moo ko publié nee nañ am nañ ay blessé yu bëri ba tax na loolu noonu am nañ si li nga xamante ni mooy ay photo ak ay vidéo yu koy firndeel comme photo yi ngeen gis muy daw fii nii li nga xamante ni ñooy égyptiens ñoom ñoo ko xamle ba tax na ñoom delluñ ginnaaw ne nañ ci porté li nga xamante ni mooy Sénégal plainte pour actes yi nga xamante ni limal nañ leen ko ci vidéo bii